La police dem na ci domicile Madiambal fekkuñu ko fa woo nañ ko jotuñu ko je me suis limité à ça donc ñi reprendre poste yi nañu reprendre fidèlement rek li ma wax bugguma ñu yokk si wala ñu wàññi si du dëgg man li ma bind effacé wu ma ko supprimé wu ma ko parce que de sûr moo tax ma bind ko duma journaliste boo xam ne aussi damay dox ci buzz wala damay dox ci buzz wala damay dox ci diw njëkk posté wala dara yàlla xam ne doxuma ci loolu c'est juste que damay apporter éclaircissement l'opinion bi rek pour ñu xam exactement kat man lii laa bind wala lii laa wax ak li ma bind ci fii laa ko si lii laa sukkandiku pour bind ko donc waxuma ni dafa daw xaw ma ndax dafa daw xaw ma ndax fu mu nekk mais l'essence ngeen gars yi Wally Seck nag wuy yoon na fële ca pôle judiciaire financier déglu nañ ko nag ba may ko liberté provisoire gannaaw bu mu cautionné lu toll ci 210 millions. tournant yi doon jéem a mbubboo dossier bi nag fexe leen ba bu leen attaqué Wally nag fexe leen ba bu leen ko attaqué naan dañ ko war a jàpp ak liñ ko def nii dafa ndaw ak waratoon na nii xam nañ leen nag xàmmee nañ tournant yi dégg ngeen. lan kan mooy laal la du dëgg. donc man damay bëgg à chaque fois rek information yi may joxe muy leer ci boppu askan bi l'essentiel en est que mooy gisaguñ ko dégguñ ko tegguñ ko bët ñi nekk division des investigations criminelles sama collègue mi ngi fa je l'ai appelé gisul Madiambal parce que moom nee na dañ ne ko mi ngi pôle judiciaire financier man fi pôle judiciaire financier laa jóge léegi ñi doon seetaan sànq direct bi gis nañ ni maa ngi fa mooy instant bu ñu doon auditionné Wally Seck man fa laa jóge ñëw fii nii kon donc bu fekkonte ni Madiambal mu ngi pôle judiciaire sax avocat Madiambal te moom dans les normes division des investigations criminelles lañ ko war a auditionner fa lañ ko war a dégloo kon amul rapport sax pour ñëw pôle judiciaire. dox côté guddi yi ak nelaw côté bëccëg seen waa ji joxe na caution 210 millions te moom normalement leen koy toppee mooy 200 millions 210 millions yi muy joxe ça veut dire mooy lan. mooy moom da ko joxe pour ñu bàyyi ko liberté provisoire loolu mooy lan mooy moom daa joxe xaalis bi pour ñu bàyyi ko bàyyi nëganiku pour mu mën a def liggéeyam bi muy liggéey mooy mu dellu. salaam sénégalais salaam sénégalaise seen mbokk patriote Idy Missionnaire. asalaamaaleykum mbokk patriote yi asalaamaaleykum Idy Missionnaire xanaa di la sant di la gërëm rek merci ci information bi. merci ci information bi ak sa liggéey macha allah yaa ngi def liggéey bu am solo Idy Missionnaire ñu lay jaajëfal. waaw information mooy lan Wally Seck am na liberté provisoire effectivement waaw ma sànni ci quelques cadres rek yenn patriotes yi bon xam nga pour man décision bi jarul xataraayu. Tunkara nag je comprends bien sa position parce que Tunkara il est comme nous tous ñun ñëpp xam nañ ne Wally il est mouillé à plusieurs affaires et que Amadou Sall mi mu doon fréquenté jox na koy opportunité yu bëri peut-être yu ko permettre mu laal ci xaalisu sénégalais yi xaalisu nguur gi. parce que effectivement ñun ñëpp dégg nañ ko train de vie bi mu yor ak auto de luxe yi mu doon dawal ak di ko jaay ak yooyu ay Rolls Royce yooyu yëpp ñun xam nañ ne loolu musique mënu ko koo may c'est impossible musique mënu ko koo may te hérité wul ci xaalis bu toll noonu. donc forcément am na feneen fu mu ko jëlee te ñun ñëpp xam nañ proximité mag Amadou Sall donc lii nag c'est une affaire parmi tant d'autres nañ am confiance ci suñ justice rek parce que tey madame Yacine Fall moo fa nekk macha allah def nañ suñu remaniement am nañ confiance entière ci moom ak ci gouvernement bi waaw mënuñu à chaque fois nag ñuy critiquer ak yooyu tu vois benn instant on a les hommes qu'il faut. droit nag juge yeeg yooyu ils font appliquer le droit gis nañ ne Wally il a pris plusieurs avocats peut-être des ténors du barreau et cetera négocier nañ ko liberté provisoire mu cautionner la totalité de la somme man li ma waxoon au début dama jàppoon ne peut-être am na yeneen dossiers yu ñu amoon ci Wally au-delà de ces 210 millions mais su fekkee ne ci dossier bu précis bii nii 210 millions la mu jël la totalité ñu jox ko liberté provisoire mettre ko sous contrôle judiciaire. Il y a pas de souci décision justice là peut-être qu'il y a des contraintes
peut-être qu'on l'a mis on l'a mis sous contrôle judiciaire nangu passeport am et cetera interdire ko mu génn Sénégal bu dee loolu la y a pas de souci justice est rendue bu dee loolu la y a pas de souci parce que il n'est pas le seul gis nañ Ismaïla Madior Fall muy këram sous bracelet électronique Mame Boye Diao aussi je pense muy këram sous bracelet électronique am na ñeneen ñu cautionné ñu ñibbi seen kër nekk sous contrôle judiciaire ñu interdire leen ñu génn. Donc je pense que tout dépend de la gravité de la chose te juge bi mooy comment dire mooy statuer là-dessus moom mooy joxe appréciation là-dessus donc nañ am confiance entière ci suñu justice waaw te aussi affaire gis ngeen bu ñu yàkkamti gars yi affaire yi Wally Seck bi c'est un dossier parmi tant d'autres ñun ñëpp léeg-léeg am nañ frustration ci gars yi sàcc suñu xaalis pasaree ko te on a du mal à retracer l'argent mais gis nga avec le temps beaucoup de choses dinañ génn ñu ngi koy waxal waxi terrain yu mu jaay à un certain benn naaru libanais yooyu yëpp ay dossiers yu war a ñëw la peut-être au fur et à mesure juge yi dinañ gis leneen yoo xam ne dina laaj ñu woowaat ko mu ñëw ñu mettre ko sous mandat de dépôt donc ndànk-ndànk rek mais en tout cas juge yi li ñu leen di wax mooy nañu jàng ci kaayu Doro Gueye je pense jàppoon nañ ko et cetera mu lijjanti bañ jox ko liberté provisoire mu daw génn Sénégal ne du ñëwati donc kaawu Wally bi xaw ma nuñ ko négocier mais buñ ko jox liberté provisoire na ànd ak ay mesures yu contraignantes nangu passeport am et cetera contrôle judiciaire et cetera muy ñëw di signer et cetera parce que kat gars yi duñ luubal suñu xaalis ba pare mu nax saay noonu de donc voilà loolu rek laa ci bëggoon sànni comme kaddu di wax gars yi ñu def ndànk rek tey rek incha allah rabi ñi sàcc xaalis réew mi jàmm moom duñ ko amati waaw te incha allah xëy na luñ ci mën a nangu dañ ko mën a nangu peine yi ñu leen war a teg ñoom ñëpp ñu teg leen ko waaw wasalaam di leen gërëm yéen ñëpp. naa ñëwaat ma wax leen ni amaat naa ci lu leer su nekkee am na rebondissement dinaa ñëwaat wax ne am na rebondissement su nekkee li ma bind dinaa parce que en fait dafa am ñaari nit ñu ma interpellé ci post bi ma def Facebook parce que am na ku ma ne laala ndax yaa wax Kër Madiambal dañ ko encercler waxuma ko de li ma wax dafa leer dama ne Madiambal dem nañ këram di ko seeti gisuñu ko woo nañ ko jotuñu ko man lii laa wax waa division des investigations criminelles ñu ngi ko doon xaar depuis 12 heures gisaguma ko dig pôle judiciaire financier gi ma jóge tamit gisaguma ko fa day leer rek man bëggum moo ay wax yu lëndëm ak yooyu dama bëgg mu leer parce que gars yi parfois bu ñuy reprendre sa poste yi dañ ci yokk yu ci bokkul lu dëgg waaw kay man gis ngeen ma depuis boobu ba tey defuma course à la montre waxuma maa njëkk dugal waaw man j'informe juste et vrai ci loolu laa woote loolu laa wax na ma opinion bi ñëpp di dégg keneen ku bind nag ay dañ ko encercler dafa daw ak dafa nii waxuma ko binduma ko day leer rek waxuma ko binduma ko de waaw des fois nga gis ku naan non danga ragal moo tax ngay nii du ragal sama crédibilité foweewu ma ko je joue pas avec ma crédibilité foweewu ma loolu et je pense que je dois respecter les Sénégalais de telle sorte que su ma demee bay joxe information ma joxe benn information bu fiable parce que ça ne sert à rien de faire course à la montre amul benn sens parce que ça ne sert à rien de faire course à la montre amul benn sens liggéey bi da nga koy ci temps teg ko ci heure nekk ci terrain bi les bonnes informations su ko defee sénégalais mun la teewul man fu catégorie boobu laa boobu comme ça gars yi comprendre donc di leen jaajëfalaat maa ngi demati gis ngeen maag sama tànk yi pënd ma seen commentaire yi gis naa ko mais wër na yàlla duma ci wax man daal xaw ma fu mu dem gis ngeen ma nii wër naa man daal sama dàll laa takk sol sama gilet takk sama équipement fu ma déggee information may wàccal sama bopp dem ci terrain bi vérifier ko sama bopp ba gis lu ma doy ma ñëw toog wax lu dëgg waaw kay dama bëgg muy leer rek léegi maa ngi nii di demati waaw fu may dem nag su may waaj a egg damay couper live bi parce que dafa am benn affaire bu may topp bu leeree dinaa taalaat lu dëgg waaw dafa am lu may vérifier ji nii rek maa ngi dem ci kanam waaw kaa bi daal noonu la demee léegi sama gars yi ciao ciao ba ci kanam kon maa ngi demati de yow Naze yow enn saa dangay sabooti
si Ndiaye ci loo nekk mais da ngeen di dem sama page Facebook bi ngeen abonné fa sama page bi chaque jour dama fay bind waaye yow fan ngay dem yow nooy jaar nii wala nii waaw Padois yóbbu ma Padois waaw Padois baax na après ma am fu ma jaar parce que kaaw kii bi ma jambal bi leeragul quoi amaguma si lu ma leer waaw añ naa kay añ naa yow la may sa question waxal gaaw balaa may dagg xadi si loo nekk añ naa ba suur naan jus naan kii ndox jëlaat naa tuuti force Omar si daal yi mën na daw de loo foog daal yi dafa rafet di hay xoola sama daal yi lii ay daal yi normal laa am nii gis nga mën na daw de sama daal yi xaaj bi yëpp si terrain bi la des temps manifestation yi su ma dawee daw ba bàyyi fa sama benn daal la. sama laa bëggoon defal kii quoi kees lépp rek. kan kon demago. waaye da ngay wuy téléphone. si ni waaw. ak laala lépp day leer waaw day leer de. mooy caatu Moustapha ñibbiwuma damay topp information yoor bi ci loon ne. yow lan nga ay poser question waxal gaaw balaa may dagg si sa ci loo nekk instant yi dafa am fu may dem nii xam man moom terrain bi rek laay topp Lisa bu Sonko si loo nekk suñu réew yow da ngay saboté waaj ma wajaay soit sage et juste d'accord inshallah ma jambal wax dëgg yàlla gisuma ko nag waali ñibbi na këram Balla Fall nee na naa dem këram yow man dinaa dem kër ma jambal naan maa ngi koy fëgg yéen respecté leen ma waay Farba ak ma jambal sont les mêmes chefs d'accusation non bokkul de ma jambal dañu wax ne 21 milliards lañu wax ne rapport moo ko épinglé ah mais leeragul quoi Jiba naka mu yaay si jaam waaye yéen soo leen bàyyee rek dinaa leen toppal lépp ba mu leer mais ñii di dem di reprendre sama post Facebook bi naan laala moo ne dañoo encercler kër Madiambal Diagne génn leen ci li ngeen nekk loolu waxuma ko de man waxuma waxu encercler yow yaa leen dugg foofu man maa ngay dem wëri Farba waaw rapport scientifique moo ko épinglé woon. nijaay yow ban heure ngay dem. doo dem. kon xaaral fu ma daaj en attendant